madame Seynabou Ndiéguène Mbacké mi nga xam ne moom mooy président conseil d'administration bu GTS ànd itam ak responsable syndicat liggéeykat yi ak yeneen liggéeykat yoo xam ne ñun ñoo def délégation ñëw fii tey ci turu kilifa gi ci turu suñu ministre Mansour Faye nga xam ne mu ngi yóbbante nuyoo ci sëñ bi di sàkku ñaan ci turu secrétaire d'État au réseau ferroviaire muy monsieur Mayacine Camara ci turu ñoo ñëpp tey loolu moo ñu fi indi ñu ñëw ziyaare si xalif bi sëñ Bécaye Kounta ñëw itam sàkku ñaan ndax ñëpp xam nañ ne autorail moom ni ko sëñ Abdourahmane waxee sànq rek wax ju rafet ji mu wax mooy ñu dekkalaat ko ndax wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ ne autorail moom dafa taxaw yàlla def nag ñu am autorail yu baax waaw président jox nañu ay moyens ba ñu defaraat suñu autorail ba léegi daw rek moo ci des comme nag jullit ñaan mooy gàllaajam ñu ne bala ñoo tàmbali dañuy ñëw ci kilifa diine yi surtout yi nga xam ne fa la autorail ba war a jaar tàllal suñu loxo ñu ñaanal ci loolu yàlla mi nga xam ne moom moo yore programme mu ñëpp def ne ñu ngi njëkk a tàllalee suñu loxo fii ci Njaasaan fii lañ ñëw ñaan pour mën a tàmbali liggéey bi ci bismillah rahmaan rahim jox ko ñeneen ak ñeneen loolu mooy yéene bi génn ci nag alhamdulilah rabbil alamin autorail bi tey war na mën a jóge Thiès jëm Tiwaawan sax ba Mexe ndax raay bi baax na ci diggante boobu te ñëpp xam nañ ne sëñ bi wax na ko sànq nee na mënuñ sax natt jaamu yàlla bi ci nekk ndaxte autorail fu mu taxaw nee na nit ñi dinañ fa suturlu am fa luñ fa jaay am fa luñ fa jële mën a yóbbu seen njaboot bi moom nee na ñoom ñoo ñu ko gën a yàkkamti ministre nag Mansour Faye daf ñu wax sant ñu jox ñu moyen ci budget bi pour que at mii di ñëw ci lu gaaw a gaaw nañ defar fii gaar bu yem bu ndaw boo xam ne buy taw nit ñi dinañ fa mën a toog xaar bu naaj bi tàngee nit ñi fa mën a toog xaar pour que autorail bi bu ñëwee ñiy wàcc ci yéeg-yéeg kon fàttewuñu li nga xam ne mooy Njaasaan ci projet bu am solo boobu nga xam ne moom lañ bëgg a tàmbali li des nag mooy sàkku ñaan ci kilifa gi ak kilifa yi fi nekk yépp pour que yàlla may ñu ndam ci loolu mënuma jeexal nag te nuyuwuma sama sëriñ Sidi Maxtaar Kunta nga xam ne tey jii mu ngi ko fekk sama dëkki maam ca Saalum ca saare gati cariak te nga xam ne incha allah weekend bi su ma demee dinaa fa yegg dem ziar ji ko di ñaanal kilifa yi fi nekk yal na yàlla dëgëral seen taxawaay yokk seen fan ñu yàgg ñoo ñaanal loolu daal moo doon tey tànk yi ñu fi indi ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaam